Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi histoire bi ñu leen indi nag histoire la bu am solo boo xamante ni parents yëpp war nañ ko seetaan ba mu jeex te bàyyi ci xel histoire bi nag deux familles la woon maman Amina et maman Fatou ñoom ñaar nag deux commerçantes lañu woon yu jàmbaare woon loolu yoo xamante ni dañ daan dem ci marché bi yenn fa ba ngoon daan jaay seen marchandise yooyu ñu daan jaay waaye nag ñoom ñaar ñi nekkoon ay xarit yoo xamante ni ñoo bokkoon place yi ñu daan jaayee aussi ñoo bokkoon dëkk benn quartier. waaye nag amoon na ñaari doom mama Fatou amoon na doom bu ñu naan Aïcha mama Amina am doom bu ñu naan Ibrahima waaye seen doom yooyu tamit niñ daan àndee noonu la seen doom daan àndee ñoo bokkoon benn l'école bu ñu daan jàngee bu ñu daan wàcc aussi ñoo daan bokk fu ñu nekk mel ne ay magal ki rak Ibrahima et Aïcha seen ñaari kër yi ñoo dendoon ba tax na bu ñu daan wàcc ñoo daan bokk même fu ñu daan jàngee seen ay leçon seen waajur yi daan nañ topp marché ba nga xamante ni communication bi nga xamante ni war na seen diggante duñ ko def ci noonu nag benn bis Ibrahima ci reerukaay bi wax yaayam dama bëgg téléphone ndaxte suñu waa école ñëpp am nañ téléphone man dong maa fa amul téléphone dafa mel ne man dama retard loolu yaayam ne ko Ibrahima yow xale bu ndaw nga doy woo téléphone dara jàngal ba si kanam waaye nag Ibrahima da ko mu bàyyi mi ngi insisté naan ko téléphone du sërëg lay jariñ waaye mën naa ci di jàng samay leçon loolu dina ma gën a yokk may mën a jàng bu baax a baax waaye yaayam xam ne Ibrahima mu motivé wu na pour am téléphone boobu man lancé ko benn défi ne ko boo jëlee premier sa classe naa la jëndal téléphone waaye si noonu Ibrahima commencé nag di jàng bu baax gën a yokk mu daan jàngee ànd ak Aïcha di jàng di réviser seen leçon waaye Aïcha parfois mu koy kaañ nan ko xanaa du téléphone kese moo la jaral ngay jàng bu metti nii waaye Ibrahima moom mi ngi continuer rek di jàng bu baax a baax di def ay exercices di def ay devoir am comme ni mu waree noonu nag bi compo yi génnee Ibrahima jël premier classe am mi ngi kontaan bu baax a baax ñëw ci kër gi wax ko ki nga xamante ni mooy yaayam waaye yaayam tamit ànd ak moom ci contentement boobu si ëllëg sa yaayam jëndal ko téléphone bu bees téléphone boo xamante ni bokk na ci nga xam ne moom mujjee génn ci jamono yooyu waaye Ibrahima mi yor téléphone boobu Aïcha chaque jour mi ngi nekk ci côté mi seetaan ay vidéo ay comédien waaye nag vidéo yooyu ñu daan seetaan seen cooleeg seen retaani foo daan toll daan ko dégg te tamit daawuñu bàyyi benn sa buñ daan gis mu intéressant rek ñu téléchargé ko daan ko si ensemble waaye ci benn après midi fekk na seen parents yi ñu ngi woon ci marché bi di jaay seen jaay yooyu Ibrahima ak Aïssa ñu ngi woon ci benn chambre ci kër Ibrahima di seetaan seen vidéo yooyu ñu seetaan waaye benn instant rek Ibrahima daal di dajee ci ay vidéo yu doy waar vidéo yi nag nekkul dessin animé nekkul vidéo comédien waaye mi nekkoon ay vidéo yu doy waar waaye Aïssa nag li mu nekkoon xale tax na ba comprendre li nga xam ne moo nekkoon ci vidéo yi mi ngi laaj Ibrahima moom pour mu expliqué ko li nekk ci vidéo yi waaye Ibrahima nag mi ngi koy jéem expliqué naa ko lii adulte yi ñoo koy def c'est-à-dire mag waaye daan naa dégg suñu waa école ñi gën a féete mag daan ci waxtaan waaye Aïssa nag nangu woon di seetaan vidéo yooyu noonu waaye Ibrahima mi ngi koy convaincre naa ko lii vidéo la pour comme vidéo yi yëpp Aïssa ci la commencé nag di intéressé ci vidéo yi di seetaan comme Ibrahima à chaque instant rek ñu nekk ci chambre bi di seetaan vidéo yi mel noonu waaye bi ñu demee nag benn instant chronique nañ ci vidéo yi Aïssa mi ngi koy wax naan ko est-ce que duñ essayé def li vidéo yi def waaye nag Ibrahima bi mu commencé rek Aïssa mi ngi sentir benn douleur bu métti noonu la quitté foofu ak ay xel waaye nag Aïssa bi àggee seen kër mi ngi jooy commencé di beru di xalaat lu bëree bëri yaayam nag mi commencé di seetlu loolu ci doom ci la ko woy laaj ko waaye Aïssa nu ngi ko wax dara benn bis nag bi mu jàngee ci classe bi Aïssa commencé di am ay malaise mel na kuy miir te demandé permission maître pour génn waaye bi ko Ibrahima gisee mu génn rek ci la ko daal di toppee waaye bi ko Ibrahima laajee lan moo xew Aïssa commencé di jooy Ibrahima tamit commencé di rëy ci li nga xam ne defoon nañ noonu bi Aïssa ñibbee ci seen kër nag la décidé wax ko yaayam li nga xam ne moo xew ko waxee yaayam nag jaaxle woon noonu lool amoon na aussi mbetteel ci li nga xam ne mooy doomam di Aïssa waaye nag lépp nag moom moo ko waral nag bu defoon li nga xam ne war na amaan loolu du am waaye moom moo topp li nga xam ne mooy xaalis ak njaayam li nga xam ne ñu ko daan jaay ci marché bi ba tëratoon am jotaay ak doomam daan waxtaan ak moom ci àdduna ak di ko yee waaye nag bi mu yëgee information boobu toog na lu ma 10 minutes yoo xamante ni mënut a wax waaye ci noonu la jëlee ay daalam daal di wax tàng jawali fi nga xamante ne mooy kër yaayu Ibrahima ngir dem wax ak moom accès ci bunt bi nag yaayu Ibrahima moo ko tijjel waaye finne bi nga xamante ne accès na fa ak xadar bi xam na ne jàmm xewul ci noonu la ko dalale fi nga xamante ne mooy ci saal bi waaye nag ci saal bi à côté Ibrahima mi ngi toogoon seen wet soriwul leen woon loolu mu nettali ko li nga xamante ne moo xew lépp ci nga xamante ne mooy diggante Aïssa ak Ibrahima waaye nag ñoom ñaar ñu commencé di reconnaître seen erreur xam ne tamit li nga xamante ne am nañ ci part de responsabilité ndax li nga xamante ne waroon seen diggante ak doom muy waxtaan bi ñu waroon di waxtaan ak ñoom ak bi nga xamante ne waroon nañ leen ko jox ñu dem di ko passé ci marché yi amaana suñ ko defoon di am ni du am lañ toogee waxtaan nag jël benn décision woolee ñoom ñaar ñu toog ñu waxtaan ak ñoom commencé di leen expliquer li nga xamante ne mooy danse yi nekk ci internet ak xale fan la war a yem ak nan la war a utiliser yan application la war a yem ci téléphone ci noonu nag la Ibrahima ak
Aïssa continuer seen amitié waaye nag ñu nekkaat concentré waat ci li nga xamante ni mooy seen jàng commencé waat di jàng seen jàng normal waaye xam naa histoire bi nag fi la yem ñu mën ci jàngate ay leçons yu bëree bëree bëri ndaxte téléphone ñu ci bëri dañuy faral seen doom bu amee 5 ans rek wala 6 ans ñu jëndal leen téléphone te loolu mën na yàq xale wala bu fekkee ne téléphone bi mënut a ñàkk ci moom nga def ci benn fonctionnalité contrôle parental nga xam te ne xale bi da nga koy limité xam fi muy dugg xam li muy def ci biir téléphone bi yëpp ndaxte fonctionnalité boobu téléphone yu bees yëpp am nañ ko boo jëndee téléphone da nga ko mën a def avant nga koy jox xale bi bu ko defee xale bi fépp fu muy dugg da nga ko mën a xam da nga ko mën a contrôler à distance bu dee site yu bon yi na nar a dugg da nga ko mën a bloqué da nga xam fépp fu muy def ak lépp li muy def ci téléphone bi yow da nga ko mën a xam à distance aussi parents yi ñu bàyyi xel bu baax tamit ñi nga xam te ni dañuy xëy di liggéey bàyyi seen doom ci kër gi duñ xam ci lu mu nekk duñ xam lu mu yendoo luy dugg ci kër gi gudd lee doon temps bu ñu war a waxtaan ak moom duñ ko waxtaan ak moom duñ xam dara li seen doom di yendoo loolu tamit mën na indi ay gàllankoor yu bari bari ci kër yi di yemale foofu vidéo yi di leen jox dig daje ci benn histoire di leen ñaan ngeen abonné ci seen bi partage vidéo yi jërë ngeen jëf